fois la fausse information et la manipulation continue. Dama ne les manipulations et le manque de respect et le manque de droit continue de la part de Macky Sall. waaye comme suñu sénégalais amuñu droit, xalé yi amuñu droit wax, ñun dinañu wax te buñu waxé ñun dinañu def nonu sa ndey Kumba Timbo def nonu bu Marème Faye Sall. Marème mom xam nga ciagala mom danaka mom dafa ubbi lolom rek bay ko auto yi Sénégal yi di ci jaar ak genn, sa garde corps yi sa chauffeur yi di ci duma, sa xarit yi mom yoonam new ci yaag moma yem yeen amulen jom yeen ñaar yeena yem yaag Marème Poulain yeen ñaar yeena yem kep ndax mom nay ciuray rek gaay yi di ruux ak genné mom yoonam new ci sa boko baye mu ñew fi Amérique day indi xalé bu goram bu miskilé mu indalé ko mu def ko nonu mu paré mu dello la ko Sénégal lool du problème ndax loolu coobereem la digganteem ak yàlla la ak yow yéen ñëpp ay mbaam ngeen donc mbaam moom jikko mbaam lay def ñu bàyyee leen loolu suñu yoon newu ci ñun voilà. léegi gars yi Juan Branco xam ngeen kuy Juan Branco mooy avocat bu bees bi nga xam ne moom moo ñëw représenter Ousmane Sonko au Sénégal ci affaire diffamation Mame Mbaye Niang bi dafa am solo de am na lu mu wax lu ndaw nee na mais Mame Mbaye Niang moo diffamé boppam ñaari avocat ñoo wax li ñaari avocat français ñoo ko wax ndax bu dee diffamation am na ci Sénégal moom Mame Mbaye Niang moo diffamé boppam parce que moom Mame Mbaye Niang moo ne rapport am na. Mame Mbaye Niang moom moo njëkk taxaw ci kanam sénégalais yépp mu ne rapport dafa am. Mame Mbaye Niang moo ko wax Mame Mbaye Niang moom moo njëkk wax ci Sénégal ne rapport am na rapportu IGF boobu ñuy wax dafa am te existé ndax ki ko def mi ngi tuddoon Samba Lawbe Dieng li gën a naqari nag Amadou Ba ci àddina ci dundam Samba Lawbe Dieng était son proche, c'était son ami ndax man ak Amadou Ba li ñu wax yépp li may wax li ko gën a metti mooy Samba Lawbe Dieng li ñu jël bakkanam. Pourquoi ñu jël bakkanu Samba Lawbe Dieng? Vas-y, demandez-vous les questions. Samba Lawbe Dieng moom moo def rapport Mame Mbaye Niang bi rapport Prodac bi moom moo def rapport bi ba génne ko comme ni ñuy def toujours ba jox ko waaja ca pale ba waaja teg ci concam rapport ba xale bi juddu démb sax am na ko waaye xam nga lu ñu bëgg dañu bëgg Ousmane Sonko moom ci loxoom mu génne rapport bi teg ko ci kaw table bi ñu toppee ko recel de document administratif dañ ko bëgg a topp dañu bëgg a toppee Sonko leneen te Sonko daf leen ëpp xel mbir mi du mbirum firnde de ndax firnde am na wala amul du lool de ndax mbir mi am na wala amul du lool de waaye mi ngi mel ni tey ñu def dara génnee ko Birahim Seck daf ko jël bu Forum Civil bind ci livre waaye boo gisee ñoom ñuy attaqué ku mel ni le président Ousmane Sonko dañu bëgg mu génnee document ñu laaj ko fa mu jëlee document bi toppee ko loolu tamit parce que du ay nit yu am dignité maanaam Sénégal Ousmane Sonko du pare ak ñoom mbirum Adji Sarr nee na kenn jegewu ma ñu ne déedéet léegi dañ koy toppee dañuy ne Ndeye Khady Ndiaye dafa def mërs wala nangam léegi ñu ngi indi yeneen affaire yu bees léegi problème mu rapport bi aussi c'est la même chose ci loolu rek la ñuy dox tey bu ñu nee yaa def lii ñu ne yaa ko waxoon yow man nga ko wax Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards au Sénégal yëpp 36 milliards adduna yëpp xam ko même xar yi xam nañ ko même les petits moutons du Sénégal dinaa la jox benn vidéo ah baal leen ma de ok dinaa la jox benn vidéo bi ay xale sénégalais yu bari duma wane seen kanam waaye ndeysaan très avancé ñu def benn affaire boo xam ne ci YouTube bi macha allah da ngay gis ne ndeysaan même ki juddu démb
même ñi juddu démb xam nañu. lii presque 50 xale yu def compilation. duma wane seeni kanam gis nga ak compilation presque 50 gosses. daanaka Mame Mbaye Niang même xar yi ci këram xam nañ ne sàcc la ndax xar yi xam nañ ne ñoom newuñu fa woon balaa muy am 29 milliards. Mame Mbaye Niang am na ay tool yoo xam ne dafa jaggi dayoo lépp la yar ay pigeon ay chameau lépp. Mame Mbaye Niang doon na fi milliardaire Mame Mbaye Niang lu muy liggéey ndeyam Sénégalais yi laaj nañ leen ko un ministre de la jeunesse comme Anita indisposé Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour est-ce que xam ngeen leen dinaa leen jox benn kii tey de exclusivité laa leen di jox exclusivité te laaj leen ko ne leen Anita Ousmane Tounkara mu Amérique nee na sa pap masseur la woon dara newu ci nag wàññiwu ma xale yu góor yi maase baayu Pape Malick Ndour masseur la woon Sénégal boobu ngeen ne Parcelles Assainies baayu Pape Malick Ndour masseur dafa doon def massage kii xas ni Ousmane Sonko de baayam dafa doon massage góor bi laa la wax de imaginel góor buy massage tey jigéen simmeeku woon ba set comme moom ni mu koy waxee jigéen simmeeku ba set nga koy maase baayu Pape Malick Ndour mii maasekat la woon. dem leen laaj ko Sénégal dem leen laaj ne leen Pape Malick Ndour tey ministre bii de la jeunesse baayam maasekat la woon nee naa leen man maa leen ko wax te man sama wax jalu mus la kenn mënu koo dindi. dinañu saaga waaw day fen Tounkara reykatu nit la sàcc la dulkat la loolu rek lañ lay wax duñ la indil benn preuve teg ko. comme démb bi ma raatalee seen xale bu jigéen activiste bu réew boobu dafa jëfuru ba suba guddi gi yëpp mi ngi xataraayoo kay yuux waaw man it enregistré naa am naa ay audio boo génnee ma gét jaaxle tiit di puub tubéyam ndeke sax nee na am na benn waajoo xam ne foofu ci Sénégal ku tuddee boppam de nee na grand activiste xaritam la léegi xam nañu lépp. dama ne boo leen demee tey ngeen xool Sénégal Pape Malick Ndour laa leen wax moom liñ ko ngéntee baayam li mu dem dajale yóbbul ko ndeyam pour ñu ngénte ko ci massage la jóge baayam da den maase nag dara new ci moi je me masse man damay dem toujours ci ay salon de massage defar yaram bi ba mu ne koroj ne kocc weeru koor bi nag mi ngi waaj a jot xam nga weeru koor moom comme weeru sellal la doo ci mën a maase wu mais Pape Malick Ndour day maase wu loolu man maa leen ko wax voilà weeru koor tàmbaleegul ci ñun tàmbaleegul donc bu ma kenn am na ñu may bind sax ndax ci a gêné non quand je gêne c'est de différentes discussions moo tax ngeen gis tey may tàngal 8 su ma gêné moom voilà donc dinañ wax toujours mais ce sera vous savez hein voilà mooy loolu danañu taalaka tëlaka tëlli mais dina am kàddu yoo xam ne mënuñu ko parce que nee nañu gémmiñ gi day woor bët yi woor yu bare woor donc dinañu wax nag mais dina am yoo xam ne duñ ko mën a dindi moo tax ñuy génnee lépp tey ci système bi donc tey Facebook bi dina tàng ak TikTok beeg YouTube bi dina tàng jër. dama ne au Sénégal on a un criminel à la tête de notre pays qui est Macky Sall qui protège les délinquants et les voleurs qui attaque les fils dignes du Sénégal kooku mooy président de la République du Sénégal Macky Sall. ñi digne daf leen di attaquer ñi indigne mu promouvoir leen kooku mooy président Macky Sall di leen attaquer nag attaquer seen njaboot attaquer seeni ay biens ça c'est le président Macky Sall. léegi docteur Niang dama leen di indil tuuti rek ci docteur Niang xam ngeen luñ ko toppee xam ngeen nervi Bamba Fall boobu nervi Bamba Fall bi
nervi Bamba Fall bi xam ngeen ko mooy ki génn àddina nervi bi li xew laa leen di wax mooy Pastef dañu am contrat ak suma assistance parce qu'ils sont organisés Pastef les patriotes seen xaalisu bopp la ñu yor seen liggéeyu bopp la ñuy def xaaruñu kenn xaaruñu gouvernement xaaruñu dara parce que xam nañ ne Macky Sall il est prêt à tout pour éliminer ces jeunes te bëgg na sax ndeysaan amaana dee la leen yéene donc Pastef day jël en charge jeunes yi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe donc suma assistance bépp jeune Pastef bu ñu amee manifestation bu ko jëlee da koy laaj diw noo tudd Samba Ndiaye voilà ku lay jël en charge koo faral koo àndal ñu ne Pastef donc Pastef moo lay jël en charge donc nervi Bamba Fall bi biñ ko jàppee biñ ko jëlee dugal ko ci ambulance bi comme ñeneen ñi dañ ko laaj kan nga mu ne diw est-ce que bokk nga Pastef mu ne non du crime nag mais non bokkul Pastef te Pastef jëlu ko en charge mais c'est une question qui doit être demandée léegi loolu la ñu toppee docteur Nia ñu ne dañ ko koy chantager loolu docteur Nia lu mu ci def warul laaj foo dem ci àdduna bi ak koo mën a doon ci àdduna bi dañ lay laaj ne la yow yaay kan ku la jur wala yow yaay kan moo lay jël en charge loolu foo mën a dem ci àdduna bi dañ la koy laaj bu dee Amérique bu dee Paris bu dee Londres bu dee fépp foo mën a dem dañ lay laaj loolu kenn mënu ci dara loolu kenn mënu ci dara.